ana ñi bëgg lu baax bëgg lu jekk te authentique Baol Déco vous déroule le tapis rouge 24 heures sur 24 ba noppi indi leen ay bâche yu exceptionnel ay xeetu décoration yu amul fenn waaw yi xeetu décoration yu rafet daal mënoo ko gis fenn fudul Baol Déco daal dafa nekk entreprise boo xam ne si wàllum décoration rek la ñuy yëngu te li ñuy def dañ ko mën lool ndax dañ ci ànd ak professionnalisme kon n'hésitez pas yow mi nga xam ne da nga am mariage wala ngénte anniversaire wala sax ay chants religieux Baol Déco ñoo ci mën ngaa jokkoo ak ñoom ci seen numéro téléphone 76 684 89 45 ou le 77 730 99 96 wala nga woo leen ba tey ci 76 332 01 98 Baol Déco moo leen di may Kooru Baye ak Niankou fii ci Baol Média Production. yow mi bëgg photo wala caméra bu leer kaay moo wax la kan moo ci mën alaaji promotionnel lañ koy wax di xale bu mën li muy def nee naa la daal roy du niroog pur te pur baa ngi nii yow mi bëgg photo yu leer photo yu am qualité te méngoog jamono kaay seet si elage promotionnel ndax li ñu donn ak li ñu jàng daal duñu kon yow mi am ngénte mariage wala sax lu mu mën a doon congrès wala sax nga am événement bëgg ku ko couvrir jokkool ak moom moo xam nga nekk ci réew mi wala sax bitim réew jokkool ak moom ci numéro téléphone am bi di 76 684 89 40 ou le 77 730 99 96 ak El Hadji Pro National photo wala caméra bu leer daal moo ci mën EPN moo leen di may Kooru Baye ak Niankou fii ci Baol Média Production. Boy. Hey. Ça va? Ma dama boy de daf la dof. Dof ma. Waaw. Kon loo may woowee. yow xale sax ak béy. waaw bañ la mel ni. leen wala nu. yow nga ne dof nga. waaw mais xam naa lu yow. waaw yow. fan nga jëm. ci kër gi laa jëm. Bangal. kër gi. toogal. yow fi nga dëkk yow. toogal. nga ne. toogal. voilà. yow wàll. ah. wàll. war naa daam ñu koy seet ci kër gi rek. kër gi. kër gi leew fi. ah. kër leew fi maa ngi ne. kenn nekku fi. waaw. kër gi amul benn sëriñ bu fi dëkk. lan. sëriñ. kër gi benn sëriñ. waaw. fii. waaw. ci kër gi. waaw. man ñëw ko yëg ma. fii am na sëriñ bu fi dëkk. ban sëriñ la. Baye Dame. par fii Baye Dame. waaw. yow. bàyyi leen. wala ba taf. waaw. ba nga am foo leen doole. waaw. amoo foo doole. faa nga dugg si kër gi dool. te fii amul dool kat. waaw. man damay dool. waaw. ñoom damaa ñëw fii nii. ak beneen gaay bu sol mbaxal na nii. waaw. moom laa taseel fële. ma ne ko dama am problème bu loxo. mu ne ma fii am na kuy ñaan. ku tudd Baye Dame. léegi ñu andi ma fi nag andi nañu ma fii. ma doo fii. waaw. nu laaj ma 2 millions. ñu laaj la. 2 millions. lan la 2 millions. ñaar saafara. 2 millions. moo nekk ñaar saafara. 2 millions di ko faral 2 millions. mais 2 millions. amay saafara ah.
bu ma la koy compter 100 francs fii ba suba du fi jógee. mais léegi ay 100 francs lii. xaalis bu takku la. waaw ñaari enveloppe. ay kayit ci enveloppe. waaw demi la xaalis la kayit la kayit. këyit la waaw xaalis ay këyit nii ba mot 2 millions. ma jox leen ko. ñaar waaw kan la ko jox Leba Dieng wala Reba Dieng moo ko encaissé moom moo jël xaalis bi. Leba Dieng moo ko jël. waaw. maanaam na. Baye daal ñu ne ma ñoom ñaar daal dañ ne ma dinañ waxtaan ba jubóo dina ma faj ba def naa 14 jours bi mooy 15e jour te mënul wér. te mënul wér une semaine la ma waxoon. kay wax léegi nag. kay wax waaw. li nga wax Baye Dame ak Leba Dieng. waaw Baye Dame kër gi. waaw. waaw moomul kër gi. Leba Dieng. waaw kër gi da nga fa investir rek. moo ko sama nijaay moo ko sama tànn moo ko sama kii moo ko sama baay moo ko sama nijaay ñoo la fanaan waaye léegi sama nijaay ay sama tànn ñëw na fan yii la ko fase woon waaye ñëwaat na. léegi mu ngi ci kër gi. yaa ngi dégg léegi. waaw mu ngi ci kër gi. mu ngi ci kër gi yaa ngi dégg. waaw jàppale ñoom ñaar yokk leen waaye wala waaye kon bala maa dugg ci kër gi baal ma wut rapport parce que man homme de tenue la. rapport yow nga homme de tenue. waaw baal ma wut rapport bala may. waaye daaw am na fu la leen mu lay ay woo yërëm naa nijaay sama nijaay nag. daam nañ waxtaan kay. ginnaaw yàlla sa jabar ñëw dégg nga te daam sa ngor war na laa ñun ñaar ay wëllëre leen sa ngor war laa may ngay fanaanoo dëgg la dox ci ay yitte loolu dama koy bàyyi sa loxo yaa ngi dégg te sax man dama ne woon su ma doxoon si kanam tuuti dinaa dox taat leneen lu kaajee yan indi fi ñu doole ci sëriñtu gi sëriñtu gi waaw ñu wutaan leneen comme que korité gaa ngi jëf si kay amagul nga 1 million ma am 1 million man nga doon ko ram so xanaa yow dangaa xulóot ak sa jabar dan mbaa jaam Niankou waaw problème bi xanaa sa nijaay daa xulóot ak jabar bi damay kii rek. damay way sant daa mel ni ci biir daa sonn de. daa sonn kon démb dégg nga li ma dégg. loolu neex na waay waaw. lala. oh my god waaw. dama takk jabar. man kii dama daa neex nag. dem. gisoo ne xëy leer waaw. waaw gis nga ni kay leer nga de. dem lan la nga def dem lan la nga def. waaye yow sëñ bi waaye yow waxuma moom bi xanaa doon yow même jour fii daan nga wax ci naan dama noonu. loolu mën na ko rabi kii waaw junne mi waaw junne mi kay xanaa soxna si daa ñëw rek mu ne wala waaw daam lu waral loolu wol daam doo ma ci dugal ba ci digg ba naan da ngay bàyyi de ñoo ko sombeenoo ñoo koy naan la waaw léegi yooyu ne maa ko tege ne waaw ndax xam naa ne jëmul kër maa ngi ci dee waaw booy ko may seet ne ko ñàkk ne nekk fi de yow ku lay seet am naa jël jël am naa jël am na jàmm maa ngi ci biir kay toogal égal suuf respect égal suuf da nga am gana dañoo xàmmee la nga égal suuf daam toogal ak li suuf du xam ngeen non man xamuma la de c'est la police police pour lan yow xamee ma yow de fan laa la xamee sëñ bi ay daam yow xamee nga ma bu baax daam très bien daam yéen mën naa ñëw fii
toogal. maa ngi ñëw eggal suuf waa defal ndànk maa ngi ñëw sëñ bi eggal suuf maa ngi ñëw da ngay toog ñu déglu ma eggal suuf toogal yéen mën naa ñëw fii toogal na ne daam nag loo mel ne ku safa saw ni toogal rek kii moo fi indi dëgg la nga daj fa mu dajeeg man moom mu ngi dajeeg man ñëw ne ma ma wax ak moom mu ne ma moo ni ma ci yow sa kër 5 heures ngeen ma joxoon rendez-vous ma ñëw seen kër nga ne ma di nga ma fay lépp moo ma ci dugal loxo baa ngi du ma dugg suba ba ngoon moo ma ci dugal déglu ma yow ba li nga def déglu ma nga ne ma yow sëriñ nga da nga koo doon ci say maam astafurlah yaa ma ne da nga koo doon ci say maam jooli bari jël um bari wax na dëgg jooli bari de ñaar nga joxe 2 millions nag du caaxaan wax nga dëgg de man benn na ngeen di ngeen ma fay mbaa ma fayeku seen yaram déglu ma man xaaj 500 laa lekk 1 million 500 moom man xamante ne aram sa 200 laa lekk 200 sa digal lay xaar seen baxana yi na waaj laa xaw la bismillah na waaj man na waaj na tegu fii wala mënta waaj mën naa waaj na talal bu naa xalaat man ba may jàng France dañ ma gëj a tànn par carte dimbali ma fi sa benn laaj bokk na jëm ne ku baax boobu bëgg leen xanaa da nga ma bëgg a ñaan nag lay ma benn jëm yóbbante bu jóg àllaaxira ku ko yor rek na andi seen bopp yi na defante nii ma ne nga juutuma defal nii ci bu ma ko tuddee damay dunal sa bopp ana ñi bëgg lu baax bëgg lu jekk te authentique Baol Déco vous déroule le tapis rouge 24 heures sur 24 ba noppi indi leen ay bâche yu exceptionnel ay xeetu décoration yu amul fenn waaw yi xeetu décoration yu rafet daal mënoo ko gis fenn fudul Baol Déco daal dafa nekk entreprise boo xam ne si wàllum décoration rek la ñuy yëngu te li ñuy def dañ ko mën lool ndax dañ ci ànd ak professionnalisme kon n'hésitez pas yow mi nga xam ne da nga am mariage wala ngénte anniversaire wala sax ay chants religieux Baol Déco ñoo ci mën ngaa jokkoo ak ñoom ci seen numéro téléphone 76 684 89 45 ou le 77 730 99 96 wala nga woo leen ba tey ci 76 332 01 98 Baol Déco moo leen di may Kooru Baye ak Niankou fii ci Baol Média Production. yow mi bëgg photo wala caméra bu leer kaay moo wax la kan moo ci mën alaaji promotionnel lañ koy wax di xale bu mën li muy def nee naa la daal roy du niroog pur te pur baa ngi nii yow mi bëgg photo yu leer photo yu am qualité te méngoog jamono kaay seet si elage promotionnel ndax li ñu donnu ak li ñu jàng daal du kon yow mi am ngénte mariage wala sax lu mu mën a doon congrès wala sax nga am événement bëgg ku ko couvrir jokkool ak moom moo xam nga nekk ci réew mi wala sax bitim réew jokkool ak moom ci numéro téléphone am bi di 76 684 89 45 ou le 77 730 99 96 ak El Hadji Pro National photo wala caméra bu leer daal moo ci mën EPN moo leen di may Kooru Baye ak Niankou fii ci Baol Média Production.